abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci rabiu saani yi muy weeru rakki gàmm di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ji talaata ji rafet na. li ñu ci teetira waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi yow yàlla muy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sag topp. allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik. allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla mi ngi ci ndimbalul jaamam li fi ak jaam bi mi ngi ci ndimbalul mbokkam. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni aqiih rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h45 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. tisbaar 13h18 benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h18 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. timis 18h45 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. gee 19h56 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h0 juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara. di so 18h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.